بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon ñu ñëw ci téere al imam ibnu asim bi nga xamante ni mooy murtaxal wusul ñu war a tàmbalee tey fi mu naan wa fi ihtimaali muqtada farayni nee na wa fi ihtimaali muqtada farayni wala boog nga ne wal xukmu atte ba fi ihtimaali muqtada farayni ci jamtalug maanaam la ñuy sàkkuy ñaari lu ñu sàkkuy ñaari bànqaas aqsu aqrabil amrayni mooy jël wala jàpp ki gën a jege ci ñaari mbir yooyu daf la bëgg a wax ne la saa soo xamante ni ñaari bànqaas dañoo contrôlé dañoo def taarud da ngay xool ñaari bànqaas yooyu noonu bi ci gën a dëgër nga jiital ko ci kaw moroomam xam nga ne wax lii mooy la ma la doon tënkal ne la chaque jour daal jàppal ne az-zahir moom lañ jiital ci li nga xamante ni mooy mu awwal li fekk amuñ dalil buy tegtal ne mu awwal bi lañ ci war a jàpp nee na kon noonu lay demee lépp loo xamante ni ñaari bànqaas la daal buñ contrante dañuy jiital maanaam bànqaas bi gën a dëgër bi gën a jege cosaan bi dañuy jiital ci bànqaas bi nga xamante ni moo gën a sori cosaan bi loolu jàngoon nañ cosaan yi ak bànqaas yi buñ contrante kon nag tey ñaari bànqaas la ñuy jàng loolu la wax ci bayit woo léegi nag mu indil la bànqaas yooyu bànqaas yi xamoon nga ko mooy ay ñoom majaaz ay ñoom xusuus ak yu demee noonu yooyu xamoon nañ ko yooyu nag la lay wax ci seen biir buñ contrante nooy def nee na qaddim ala al majaasi taqsiisan wasa qaddim ala al idmaari fa huwa al mu'tasa nee na qaddim na nga jiital ala al majaasi ci kaw majaas taqsiisan loolu nga xamante ni mooy al xusuus muy ak jagle jàngoon nañ ko wasa na nga jiital loolu nga xamante ni mooy majaas maanaam qaddim na nga ko jiital ala al idmaari ci idmaar fa huwa moom al mu'tasa mooy la ñu roy nee na loolu nga xamante ni mooy xusuus daal moom lañ jiital ci loolu nga xamante ni mooy majaas loolu nag ci misaal lay mën a leeree ci yow borom téere yi nag lu mel ne maanaam ibnu asim misaalu ko naka noonu itam téere ba nga xamante ni ñu ëpp ci ñi sara téere bi nee nañ fa lay dellu te mooy téereb ibnu juzay bi muy taqribul wusul it moom it indilu ko ay misaal waaye dañ ko jéem misaal yaakaar naa ci misaal yi buñ ko misaal dana leer ci yow ci misaal fi nga xamante ni dañoo jiital loolu nga xamante ni mooy majaaz ci loolu nga xamante ni mooy xusuus damaa juum maanaam fi nga xam ne dañ faa jiital xusuus ci loolu nga xamante ni mooy majaas dañ koy misaale ci alquran yàlla suñu borom li muy wax ne wala taakulu mimma lam yuskar ismullahi alayh wa innahu la fisq lépp loo xamante ni tudduñ ca turu yàlla bañ koy rendi loo xam ne daal lu ñu ren la te bañ koy rendi tudduñ ca turu yàlla bu leen ko lekk loolu borom xam-xam yi dañ ne fii mën naa nekk ne maanaam majaas la waaye mën naa nekk itam ne maanaam xusuus la maanaam taxsiis am na majaas gi mooy lan mooy buñ ne wala taakulu mimma lam yuskar ismullahi alayh wa innahu la fisq buñ ne maanaam mimma lam yuskar ismullahi alayh liñ jublu mooy lépp loo xamante ni dafa médd lañ ci jublu xam nga ismullahi luñ tudd turu yàlla loolu tekkiwut méddi maanaam baat bi tekkiwut loolu waaye nag bu dee majaas la loolu mën naa nekk ndax xam nga ne lépp loo xamante ni lu métti la moom kenn ku ne xam ne ne maanaam day jékki-jékki dee kon ko duñ ci tudd turu yàlla li nga xamante ni nag ñàkk tudd turu yàlla dafa taqoog loolu nga xamante ni mooy lu médd moo tax ñoom ñu ne kon majaas la waaw nga xam ne alaaqa bi mooy muqaarana gi léegi am ñu ne déedéet lii kat du majaas lii du majaas de lii lan la doon kon ñu ne lii taxsiis la maanaam am la boo xamante ni dañ ko taxsiis maanaam lu généralisé loo xam ne dañ ko taxsiis ci lan dañ ko taxsiisal mooy annaas yi ki nga xam dafa fàtte ci misaal wala taakulu mimmaa lam yuzkar ismullaahi lu muy tudd lu muy firi kon boobaa mooy li muy firi mooy lépp loo xamante ni daal lu ñu rendi la waaye nag bañ ko ren tudd ñu ca turu yàlla nga ne ko waa ki ko fàtte nag borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne képp koo xam da nga fàtte daal di rendi maanaam sam rendi baax na ñu ne déedéet ki nga xam da koo fàtte moom kooku dafa am ay xadis yoo xamante ni moo jagleel ku rendi maanaam ki ren te fàtte attey ku fàtte ci l'islam mooy ñëw ci moom mooy xadis yi nga xamante ni mooy wax ne masalan xadis bi yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ne rufi'a an ummatil xata'u wan nisyaanu wa mastukrihu alayhi sama xeet loo xamante ni maanaam dañ koo fàtte wala boog maanaam dañ cee juum wala demee noonu wala boog dañ leen ko forcé loolu dañ leen koy jéggal bàkkaar bi duñ leen ko topp kon loolu nga xamante ni mooy xadis boobu moo ko sette wala xadis yu mel noonu mooy li nga xam ne moo sette ki nga xam dafa fàtte waaye xadis moom maanaam aaya bi am la goo xam ne lépp lu ñuy rendi daal maanaam li fekk tuddoo ca turu yàlla du mën a dagan xam nga ne wax kon loolu mooy am gi ak majaas gi léegi nag loolu mooy maanaam qaddim ala al majaasi taxsiisan waza léegi na nga jiital majaas mii nag qaddim na nga ko jiital ala idmaar ci loolu nga xam ne mooy idmaar xam jàngoon nañ ko mooy nëbbu rek ci misaal tey xam naa misaal ko ci alquran dana xaw a jafe tuuti waaye mën nañ ko misaal ci làkku arab ci misaal tey boo waxoon sab jaam bi nga xamante ni yaa ko moom nga ne ko anta abi yow yaay sama baay
boo ko waxee ne ko anta abi yow yaay sama baay kooku jantal na ne maanaa da nga koo bëgg a goreel loolu muy majaas nga xam da nga ko bëgg a goreel li ñu ci jublu mooy yow sama baay nga xam ne léegi li nga ko bëgg a wax mooy da nga koy goreel ndax nit ki mënta moom baayam ci sariya kon goreel nga ko bëgg a def waaye da nga koo majaasal da nga koo àbbal piri waaye nag jamtal na itam ne da nga def idmaar de mooy da nga fee nëbb dara da nga ne ko anta abi yow yaay sama baay waaye ci lan ci ni nga ma ñeewanteeg ni nga ma fonkeeg ni nga may toppatoo xam nga ne wax nga xam ne kon da nga faa nëbbu ay yenn baat yoo xamante ni da nga ko fay nattale xam nga ne wax kon bu fekkee ne dañ ne maanaam loolu nga xamante ni mooy majaas moom lañ jiital ci idmaar kon boobaa dañuy wax ne yow boo képp koo xam ne da ngaa wax sa jaam ne ko anta abi sa jaam bu gorew na waaw amutul nekk naan damaa defal idmaar wala déet sa jaam bu gorew na loolu mooy maanaa loolu mooy faayida bi nga xamante ni mooy juddoo ci masala moom li mu wax nag daan ne wasa qadim ala idmaari fa huwa muxtasa da caa teg daan ne wa kulluha qaddim ala naqli kama maanaam ñoom ñii ñëpp nag muy loolu nga xamante ni mooy majaaz ak loolu nga xamante ni mooy xusuus dañ ko jiital ci lan ci loolu nga xam ne mooy tuddee an naql jàngoon nañ ko waaye buñ la ko misaale dana leer maanaam xusuus ak majaas ak idmaar dañ koy jiital ci loolu nga xam ne mooy naql bokk na fi nga xamante ni dañ faa jiital loolu nga xamante ni mooy xusuus ci loolu nga xamante ni mooy naql mooy li yàlla suñu borom wax ne wa ahalla allahu albay'a wa ahalla allahu albay'a jamtalu ne maanaam albay'a maanaam yàlla bi mu ne wa ahalla allahu albay'a jaay ca lam daan tekki ca arab moom la ci jublu nga xamante ni kon bu baax day ne li ñuy tekki mooy li muy tekki mooy yàlla daganal na joxe alal ñu jox la alal ndax bay'u ci arab mooy mubadalatu maalin bi maal nga joxe alal ñu jox la alal nga xam loolu lay tekk léegi nag nga ne ko waa léegi xeeti njaay yi nga xamante ni lislaam da koo tere nag mu ne loolu nag dañ koo taxsiisal loolu mooy jagleel loolu dañ ko jagleel nga ne kon wa ahalallahu bay'a gi yooyu noonu maanaam njaay mi li muy tekki mooy lam daan tekki ci arab loolu lay tekki wa ahalallahu bay'a yàlla daganal na joxe alal ñu jox la alal nga ne ko waa ay xeeti ribaag yooyu mu ne yooyu nag dañ koo taxsiisal yeneen aaya yi nga xam mooy ñëw di tere yu mel noonu loolu moo ko taxsiisal xam nga ne wax nga xam ne moo ci génne yooyu waaye yooyu sax mënoon naa dugg ci biir waaye yooyu nag maanaam l'islam moo ne bii daganul waaye duggoon na ci biir aaya bi xam nga ne wax loolu mooy bu fekkee ne dañuy wax ne dañuy def taxsiis léegi nag bu fekkee ne dañuy def loolu nga xamante ni mooy nu mu tuddati maanaam naql kon boobaa dañ naan wa ahlallahu bay'a sariya dafa jël jaay gi muy wax fi mooy jaay gi nga xam ne moom lañ xam ci sariya ci misaal ci ngir imam Malik li ñu tuddee jaay bi ñu toppee sariya ba xool ko gis ne jaay ci sariya mooy nangam ñu ne mooy naqlu mulkin bi inwadin ala wajhin jaisin sar'an ñu ne kon mooy jaay gi li muy tekki fii mooy nga jël génne ak moomeel dara ci sag moomeel yóbbu ko ci moomeelu jàmbur kooku it génn dara ci ak moom yóbbu indi ko ci sag moomeel waaye ci anam goo xamante ni lislaam nangu na ko njaay mii lañ jublu fii ci aaya bi waaye du njaay mi mu daan tekk ci loolu nga xamante ni mooy arab loolu maanaam mooy bu fekkee dañoo wax ne dañ koo naqlu waaye nag dañuy jiital taxsiis ci naqlu kon lii daal li mu daan tekk ci arab lay tekki waaye nag dañ koo taxsiisal maanaam am la boo xam ne maxsuus dafa généralisé waaye dañ koo jagleel daa am yu ñu ca génne xam nga la wax te mooy xeeti njaay yi nga xam ne dañ ko tere yépp rek ak njaay yi nga xam ne mutulu sàtti jaay xam nga wax kon loolu mooy taqdimu loolu nga xamante ni mooy alxusuus ci loolu nga xamante ni mooy an naql maa xam nga an naql kon loolu mooy misaal mi léegi kon misaal bi nga xamante ni nag dañoo jiital loolu nga xamante ni mooy majaas ci loolu nga xamante ni mooy naqlu mooy bu sariya waxee ne bu sariya jëfandikoo baatu julli ci misaal kooku mën nañoo wax ne sariya dafa jël maanaam mi jëlee ko ci maanaam daan tekki indil ko am maanaam mu bees créeral ko am maanaam bees mën naa nekk itam ne créeral ko maanaam bees waaye maanaam mañ ci daan jublu waaye nag daf koo majaasal xam nga ne wax daf koo majaasal gi mooy ci misaal asalaatu li muy tekki ci arab mooy adduha ñaan te xam nga ne ñaan ci biir julli dafa am ñaan maanaam ñaan ci biir julli la bokk léegi comme que ñaan ci biir julli la bokk ñu ne kon daf ko def majaas boo xamante ni maanaam alaaqa bi mooy maanaam dafa itlaaq al jussu wa iradatul kull dafa jàngoon nañ ko mooy dafa wax lenn mbir mi fekk lépp la namm xam nga ne wax kon dañ naan loolu majaas la waaye nag mën nañ ne itam du majaas waaye sariya dafa jël maanaam julli ci boppam da ko jël tëggaat ko wutal ko maanaamu bees moo xam ne moom la ko créer nga xam ne sariya moo créer julli am maanaamu bees tàq xam nga ne wax waaw loolu kon boobaa dañuy wax ne majaas la bu fekkee ne mooy li mu wax kon dafa baat dañu jiital majaas ci loolu nga xam duñu wax ne naql la waaye dañuy wax ne majaas la waaw yii moom ay détails la yoo xam ne léeg-léeg maanaam faayda bi sax da ngeen laaj anam waaye nag nañ ko jàng te xam ko rek ndax jàng moom luñ lépp maanaam lépp looy xam moo gën loo réere dégg nga kon loolu mooy misaal bi nga xamante ni mooy fi nga xamante ni dañuy
jiital loolu nga xamante ni mooy majaas ci loolu nga xamante ni mooy naql waaye fi nga xamante dañuy jiital loolu nga xam mooy idmaar ci loolu nga xamante ni mooy naql ba tey bokk na ci mooy yàlla suñu borom bi mu ne wa harrama riba xam nga wa harrama riba jamtal na ne yàlla wa harrama riba li ñu jublu mooy wa harrama araamal na aqsu riba nga xam ne boobaa dañ fi nattale mooy idmaar xam nga mooy nattale rek dañu fi nattale aqsu riba jël riba waaye jamtal na itam ne déedéet maanaam sariha dafa naqulu baatu riba comme dañ la waxoon fee dafa naqulu baatu riba nga xamante ni léegi kon bu waxee riba fii li mu jublu mooy mboolem xeeti riba wala boog mboolem xeeti jëflante yi nga xamante ni daf ko tere yëpp maanaam mboolem xeeti jaayin yi aram yëpp daal moom la jublu fii xam nga ne wax kon jamtal na ñaar yooyu yëpp waaye foofu li ñu wax kon dañ naan lii kat maanaam dañuy wax ne maanaam kii la nu mu tuddati idmaar la mooy li muy tekk mooy aqsu riba xam nga ne wax waaye nag loolu mooy li ñu lay wax li nazariyan ci usuliyan ci li ñu jàng tiire waaye nag boo demee ca loolu nga xamante ni mooy tatbiqiyan moom borom xam-xam yi ñu ëpp ci ñoom li ñu wax mooy fii nii loolu nga xamante ni mooy naqlu moom la ñu jiital ci idmaar dañuy jàpp ne fii sariya dafa naqlu maanaa riba mi nga xamante ni defu ko loolu nga xamante defu ci idmaar nekkul aqsu riba waaye ar riba bi mafhumiha ash-shar'i xam nga leen wax wala bi mafhumihi ash-shar'i dégg nga kon loolu mooy wa kulluha qaddim waaw kon ala naqli kama dégg nga jamihuha ala ishtirakin quddima kama nit nga xam ne jamihuha mboolem yooyu ñu la waxoon muy majaaz ak xusuus ak idmaar ak naqlu ñooyu ñëpp quddima jiite def na ko ala ishtirakin ci ishtiraak nee na yooyu yëpp mën na jiital ci loolu nga xam ne mooy ishtiraak jàngoon mooy baat boo xamante ni day yorandoo ñaari prix xam naa nag lii moom misaal dana tax bindi bi dana xaw gudd waaye danañ ko jéem a misaal insha allahu taala fi nga bokk na ci fi nga xamante ni dañ fa jiital loolu nga xamante ni mooy al idmaar wala boog fi nga xam dañ faa jiital xusuus ci istiraak muy ak jagle ci ak bokk maanaa mooy yàlla suñu borom li mu wax ne fankihu ma taaba lakum min an-nisaa fankihu ma taaba lakum min an-nisaa kooku jamtal na ne li muy tekki baatu maataaba bi lañ soxla taaba li xëy na li maanaam jamtal na li muy tekki mooy lu dag maa la nga xam taaba dagan na boo ne taaba dagan na foofu dañ naan istiraak la kon da ngay jàpp ne taaba ci arab day tekki loolu nga xamante ni mooy dagan na di tekki loolu nga xamante ni maanaam teey na mooy maanaam yow sa bakkan bëgg na ko di demee noonu xam nga kon fankihu maa taaba lakum mina nisaa mën naa tekki ne denc leen li nga xamante ni moom moo leen soob ci jigéen ñi waaye denc leen itam jamtal na itam denc leen li nga xamante ni moo dagan ci jigéen kon foofu da ngay gis ne istiraak am na fi naka noonu itam maanaa nu mu tuddati maanaa waaw kon foofu da ngay gis ne man maa ngi xaw a réer ci misaal sax waaw da ngay gis ne foofu xusuus am na fi istiraak am na fi xusuus mën na fi am istiraak mën na fi am xusuus gi mooy ñu ne maataaba li muy tekki mooy lam daan tekki ci arab nga xam ne mooy nga xam ne kon foofu dañuy wax ne du istiraak maanaam maataaba li muy tekki mooy loo xam ne teey na bi ne loo xam teey na kon mooy kon aaya bi li mu wax mooy lépp lu leen soob jigéen ñëpp maanaam ku leen ci soob mën ngeen ko denc kon day mel loolu boobaa loolu lay tekki waaye nag ñu ne noonu la demee ñu ne waaw waaye nag dafa am yenn aay yi nga xam dafay ñëwaat nag dafay jagleel maanaam yi hurrimat alaykum ummahatukum aay yooyu noonu nga xam day ñëw di araamal yooyu dafay génne yi nga xamante ni dafa moom la aaya bi dugaloon xam nga ne wax kon am na ñoo xam noonu lañ noonu loolu bu fekkee dañoo wax ne maanaam xusuus bi moom lañ jiital ci istiraak bu fekkee dañ ne istiraak nag kon ne naan maataaba du aajo woo yëpp dañ naan maataaba li muy teg fii mooy maa xalla lakum li dagan ci yéen xam nga ne wax nga xamante ni kon ay yéen ñëwaat nekkul dafay taxis kon loolu moom la ñuy wax ci misaal moom mooy fi nga xam dañuy jiital loolu ndax daa waxoon wa kulluha qaddim léegi nag mu bëgg a tàmbalee ca xusuus gañ la njëkkoon a wax nag di wàcc ndànk-ndànk kon majaas bi fi nga xam ne majaas lañ jiital ci istiraak ci misaal boo demee ci alxuraan yàlla suñu borom wax ne fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baxdu xatta tankiha zawjan gayrahu foofu majaas am na fi istiraak am na fi majaas bi mooy xam nga an nikaax ci langue arabe dafay tekki maanaam pas-pasu sëy bi waaye di tekki itam jëmmi jotee góor ak jigéen léegi bu fekkee ne dañoo wax ne an nikaax mu ci làkku arab li muy tekki mooy pas-pasu sëy bi kese bu dee loolu dong lay tekki waaye nag sariha wax ne maanaam fa in talaqaha falaa tahillu min ba'du hattaa tankiha zawjan ghayrahu kon boobaa hattaa tankiha zawjan ghayrahu niñ koy firee benn ñu ne majaas la wala boog ñu ne nikaax dafay tekki maanaam pas-pasu sëy bi di tekki ak jote itam ñaar yëpp lay tekki arab nga xam ne boobaa day nekk istiraak nga xam ne kon fii maanaam istiraak lay doon waaye nag mën naa nekk itam ne kon maanaam nikaax ci làkku arab
mooy pas-pas sëy bi kese. léegi nag sariya bu waxee fankihu nag jublu ci loolu nga xamante ni mooy jotee boobaa dañuy wax ne kon majaas la. xam nga kon fii dañuy jiital majaas wax ne majaas la boo xamante ni xalaaqa bi mooy musabbabiya ndax dafa wax la nga xam ne moo cay juddoo ci ginnaaw pas-pas sëy bi jublu ci loolu nga xamante ni maanaam mooy wala boog sababiya sax dafa tudd loolu nga xamante ni mooy pas-pas bi jublu la nga xamante ni mooy ñëw ci ginnaaw ba te mooy maanaam lay topp ci ginnaaw buñ daganalee diggante ba noppi kon loolu moom dañuy wax ci misaal moom loolu mooy fi nga xam dañoo jiital majaas ci loolu nga xamante ni mooy al ishtiraak bokk na ci fi wala boog biñ ci war a indiwaat ci misaal mooy fi nga xam dañoo jiital al idmar ci loolu nga xam mooy ishtiraak ci misaal yàlla suñu borom bu waxee ne wasalil qaryata wasalil qaryata kooku jamtal na ne maanaam wasalil qaryata dañoo def majaas boo xamante ni dañoo majaas xasfu lay doon wala majaasu nuqsaan maanaam dañ fay dindi maa ngi juum sax man maa ngi juum maanaam wasalil qaryata jamtal ne dañoo def idmar muy ahlal qaryati xam nga ne wax ahlal qaryati nga xam dañuy dagg ahla ji waaye jamtal na itam ne dafa doon isra nga xam ne qarya dafay tekk ahlal qaryati tekk al qaryati ñu ne nag fii nag dañuy jiital loolu nga xamante ni mooy al idmar ci loolu nga xamante ni mooy isra ñu wax ne kon dañ fee nattale kay ahlal qaryati xam nga ne wax kon loolu mooy misaal yi wala boog loolu lañ ci mën a indi ci ay misaal xam naa bi ni dana xaw a gudd waaye nag dañ ne nañ ko jàllal rek après ki koy diglu bu bëggee mu gën a leer ñoom da koy digloo ko digluwaat kon ñu jàll loolu nag moo ci xawoon a lëj tuuti waaye yaakaar naa buñ jàllale loolu moom li ci des yëpp moom dana leer naañ insha allah mu ne wan nasqu nag laa taxul bul wax bii ci moom illa isa lam tu dudu ba def dangaa fekkut fii ci moom xayra zaaka lu dul loole maqasad muy ab jàppuwaay nee daal nasqu moom moom na nga koy mujjee moom nasqu xam nga ci bànqaasi la bokk waaye ne nasqu moom nay mujj moom mooy dernière décision moom ci usul nasqu ndax dafa rëy mooy folli ab atte boo xam ne tëraloon nañ ko ba noppi nga ñëw folli ko teg na le kooku dafa dajji ab atte loolu dafa wóyofut moo tax kooku moom mooy maanaam lii mujj moom nasx folli atte kooku moom mooy mujj moom na nga xool yi jàppandi yëpp moo tax dañuy wax ne laa yusaaru ila nasqi atta maanaam yataxassar maanaam jamiu turuq maanaam al mumkina mboolem yoon yi jàppandi yëpp rek bu demee ba moom nasq dong moo fi sës daal moom daal nasq moom yaa fi sës lay doon xam nga ne wax waaw kon loolu la bëgg a wax foofu wa fii majaasin bu dee ci am majaas nag raajihin boo xamante ni bu lëng la boo xam yoo xam dana contranté xaqiqatan ab xaqiqa bi xaq si ci safaan ba xulfun wala boog nga ne wa fii majaas nekk na ci ab majaas boo xam ne raajihin aji lëng la yoo xam boo xam dana contranté xaqiqatan ab xaqiqa bi xaq si ci safaan ba xulfun ak wuute xaari doon koy aji gaar fa qaddama jiital na alxaqiqata xaqiqa bi an nu'maan wala xaq sa safaan ba nag an tilmisi yi dongaam istabaano berlu nañ ko wa naqaloo toxal nañ fii ci moom li faxri diine ñeel ndamul diine te mooy faxru diine raas yi la bëgg a wax rek tawaqufan ak taxawlu an hudati taxyin ci kólle rek loolu nga xam ne mooy ràññet léegi fii daf laa am masala bu mu la bëgg a wax mooy xaqiqa ak majaas saa soo xamante ni xaqiqa bi dafa dem ba majaas bi ëpp ko doole nga xam ne majaas bi lañ xam nga xam ne xaqiqa bi daanaka dafa dee daal xam nga ne wax maanaam xaqiqa boo xam daanaka jëfandikoo tuñ nga xam baat buñ ko waxee rek xel yépp ci maanaam majaas bi lay dem ci xaqiqa bi xam nga loolu daanaka kon daa wëlbatiku nekk xaqiqa léegi daanaka nee na foofu gars yi dañ cee wute ndax dañuy jutal xaqiqa bi ci majaas bi xaqiqa bi nga xam daanaka dee na kenn jëfandikootu ko wala boog dañuy jiital majaas bi ne bu dee nee na an Nu'maan ibn Saabit te mooy maanaam al imam Abu Hanifa moom dafay jiital xaqiqa bi ak lu mën a xew bu dee dongaam boobu nga xamante ni nag mooy Abu Yusuf moom dafay jiital loolu nga xamante ni mooy majaas bii nga xamante ni moo léegi moo ëpp doole moo not moom la ñuy jëfandikoo xam nga ne wax nee na nag ki nga xamante ni mooy Faxru Diin Raazi moom dafa tawaquf ci loolu nee na daal duñu wax ne dañuy jiital xaqiqa duñu wax ne dañuy jiital majaas loolu daal dañuy tawaquf ndax loolu moom dafa xaw a lëj daal xam nga ne wax kon loolu mooy bind bi xam naa xaw naa gudd waaye nag moom kum leeru ci yow da nga koy digloo ko digluwaat def nañ suñ kem kàttan pour leeral ko ba mu leer nañ ndax ni ma la ko waxee téere yi ñu ci bëri duñ ci indi ay misaal sax waaye nag misaal yi ñu ci indi yaakaar naa ku ko diglu rek dana leer ci yow haza wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam